أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di ñaanal Serigne Mountakha sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal Serigne Abbas Mbacke sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ziar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo àndandoo ci liggéey boobu nga xam ni moom la ñu jiite moo xam muy Saadatu Daarayni wala muy fédération Kaay Leen Baax international day mel ni boobu ba léegi mbokki taalibe yi fépp ci àdduna ak ci biir réew mi ñi ngi bind ñii di woote kenn ku nekk di laajte ngir màggalug Daaru Muxti gi naka lañ ci war a doxee waaye bu ngeen gisee boobu ba léegi mëni su ci woon a àddu mooy dañoo jotagul woon ndigal te ku ne xam na ni am murit lépp lu muy def da koy tekki ndigal ndax Sëriñ Tuubaa moo ne ñëwoon laa tafaalu shay'an bi gayri iznin fal iznu shartun fi xubari sha'ni kon loolu moo waral boobu ba léegi mëni su ci woon a àddu waaye nag fi mu ne nii daal naka jot nañu ndigal di wax bépp mbokk taalibe boo xam ne yaa ngi aju ci liggéey bi te ñuy sa bunt ci mbirum borom Daaru Muxti te ñuy sa bunt ci mbirum Sëriñ Tuubaa na nga xam ni màggalug Daaru Muxti gi kenn fomm ko kenn toxalu ko kenn bàyyiwu ko ndax bisu borom Daaru Muxti ëppante naag ñu koy fomm ëppante naag ñu koy toxal ëppante naag ñu koy bàyyi waaye dañu koy def waaye nag defin wañ ko daan defee moo soppeeku muy daan dajaloo biir Daarul Muxti di saafaxante loolu lañu soppi waaye nag du tee kenn ku nekk ndigal li ci yow mooy nga toog ca sa biir kër nga defee ko fa màggal gi jàng alxuraan jàng xasiida berndeel sa bopp wala bu fekkee say mbokk nga nekkalit nga berndeel leen te nga bañ a moytu bépp luy waral ab jaxasoo daal di yokk tudd yàlla gi ñu daan tudd yàlla jël lépp def ko addi maam Cerno Birahim doxin woowu ren moom lañ ci sàkku ndax ku ne xam na ni jamono bii ñu toll laajul jamonoy jaxasoo loolu moo waral ñu di ko doxalee noonu di ñaan fépp fub taalibe bi mën di nekk na dal di jëfe ndigal loolu ndax nañu xam ne ndigal li bañ ko jotee jëfe ndigal li rek daanaka màggal gu nangu la jëfe ndigal gi rek màggal gu nangu la kon na ko taalibe yëpp dégg noonu xamee ko noonu di ñaan bu baax sun borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ni moo fi indi jàngoro ji yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jëlee ko fi ni ma leen ko daan waxee rek ndax jàngoro ji dafa wàcc ci biir réew mi yor bakkanam di dund te bakkan bu nekk dana mës a faatu te waxtu wu faatoo rek ñu daal di delluwaat ci suñuy activité yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala daal di faat bu ko defee ñu delluwaat ci suñuy yitte wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.